bismillahi rahmaani rahim minal baaxil xadim fi siirati cheikhil xadim. ñu toll ci bunt bi nga xam ne cheikh Muhammadul Bachir radiallahu taala anhu mi ngi ci doon leeral tuubug sëriñ bu mag bi. ñu tolloon nag fi nga xam ne mi ngi ciy wax ni sëriñ bi fonkee woon nday jooru, mooy lépp lu muy def rek mu tàmbalee ko ci wetu nday joor, ak lépp lu muy def jiital ca wax bismillah. sëriñ Basiiru nag mu ne bokk na ci liy seede ak tuubam moom sëriñ Tuubaa mooy yeewu gu mu yeewu woon lool ak daan yeete saa su ne ci ñuy góorgóorlu ci di tànn la gën ak la gën a kawe ci jaamu yàlla, di yee murid yi saa su ne ci ñuy taral lool ci seenug sàmm. nee na saa yu daan déyaaleeg boroomam moom sëriñ bi daawu ko tàmbalee lu dul ci ay istixfaar muy ak jéggalu yàlla. moom la daan ubbee it ay déyaaleem. amul it benn bis boo xam ne dina weesu lu dul ne rëccu na bis boobu ak xeeb lool la mu ca def ci jaamu yàlla. saa yu jant bi soowee day mel ne ku koy mettitlu ngir gàttug bis bi ci moom, ngir barig li mu tegoo woon ci jaamu yàlla ci diggante farata yi ak sarti wér gi ak mat gi ak ngëneel yi. boole ca it naafila yoo xam ne moom la daan njëkkee balaa farata yi di ñëw, ak yeneen naafila yoo xam ne moom la ciy toftal ginnaaw bi. boole ca naafila yor yi ak jàng alxuraan bi nga xam ne da koo dëkke woon di ko jàng ak di ko tari saa su ne ci diggante yi, ànd ak nag déeyaaleeg yàlla yi mu daan def ci biir xolam, di ko def ci làmmiñam, di ko def it ci xalimaam, di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. daan ci sësale ay istixfaar yu bari ak di ñaan yàlla, te daan ko defee ci tuub gu sell akuk toroxlul boroomam. boole ca nag di nekk ci aajoy nit ñi, muy ñi nga xam ne ñoo ko daan dikkal saa su ne di sàkku ak gindeeku ci moom, ak ñi nga xam ne day ñëw ngir siyaare si ko. mu daan jaabante nag ci diggante yooyu, te tolluwaay bu mu toll ci diggante yooyu ma nga cee tuubal yàlla tuub gu sell ak di naqarlu la weesu woon ci dundam, dem ba jàpp ne sax loolu mu weesu woon lépp ay caaxaan la, lépp rek ngir li mu dëgmal ci kanamam ci ay ngërëm. nee na mujj gi nag loolu da koo gën a ñoddi ci yenn ngëneel yi, ba mel na sax ngëneel yooyu dañ ko daan xëccoo ngir feeñ gu muy feeñ saa su ne ci ay aaya alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy buur saa su ne ci jëm ci ngëneel yooyu. guddi gi daawul jot mukk lu dul ne danga koy gis rek mu mel ne guddi gi la doon xaar, ngir xer gu mu xeroon lool ci làq ngëneel yi yàlla def ci guddi googu, muy ngëneel yi nga xam ne moom la gawari guddi yi daan sàkku ci yàlla. mu ne noonu rekk nag la sëriñ Tuubaa daan dundalee guddi yépp ci julli ak jàng alxuraan ak sàbbal yàlla ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko ci tagg ci ay xalimaam, lépp rek ngir màggal yàlla subhaanahu wa taala ci feeñal gu mu feeñal sangam bii tey royukaayam, nga xam ne sëriñ bi daa dem ba mujj sax lab ci géejug bëgg ko moom Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. mu ne ak tuubam gu sell moom sëriñ Tuubaa du dara lu dul rek jaabante goo xam ne daf koo saxoo woon ci diggante ngëneel yi, lu mu jóge rek jàll ca leneen, muy tuub goo xam ne sunu borom rek a xam dayo ba ak kum ci xamal dara, di tuub goo xam ne mboolem cër yi nit yàlla yi di am àggul ca tuub googa. mu ne sëriñ bi nag di yéeg ci maqaama yi ak xaal yi ak jege yàlla ba àgg ci barab bu kawe boo xam ne amul ab dayo, muy ndollent yoo xam ne sunu borom moo ko defal tibbee ko ca màngasinam yi, di loo xam ne nag ñépp a koy teewoo, muy yonent yi ak malaayka yi. ndax boo xoolee ci alxuraan di nga gis yàlla doon ci wàqanteeg sangu mbindeef yi Seydina Muhammad naan ko waxul rabbi zidni ilman. loolu kon day wane ne ab jaam lu mu kawe kawe faaw day soxla ndool lennal sunu borom. mu ne sunu borom wax na ci alxuraan it ne la in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. nee na ba ci sax jaam ñi nga xam ne yàlla yërëm na leen ba tàbbal leen jannatul firdawsi ak li àjjana di neex neex, teewul ñi ngay soxla ay ndolleen, ndax alxuraan mi ngi naan lahum ma yashaa'una fiha wa ladaynaa mazid. sunu borom mu ne lépp luñ bëgg ñoom waa àjjana dinañ ko am, te dinaa leen jox ak ndolleen. kon loolu lépp day wane rekk ne lu baax du doy. Cheikh Muhammadul Bachir mu ne xanaa gisoo sax sëriñ Tuubaa ci njàlbéenam ba muy wax ca xasidaam ga mu tàmbalee yàllaahu bil Mustafa, muy xasida nga xam ne moom laa la waxoon ne la mooy njàlbeenuk ak ñor dikoom jëm ca yàlla. mu def ca tawassul ci turi mboolem yonent yi nga xam ne ñoom la sunu borom tudd ci alxuraan, màggal leen tàmbalee ko nag ci Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam daal di def tawassul ci saxaaba yi ak malaa'ikatul muqarrabuun alayhimu salaam ak njiiti mazahib yi muy imaam Malik imaam Shafii imaam Ahmad ibnu Hanbal ak imaam Abu Hanifa radiyallahu taala anhum. noonu it la ko sëriñ bi defee ci turu waliyu yu bari ak gaa yu baax yi mu tudd leen ñoom ñëpp ci tënk ak ku teqale. mu ne xasida googu nag di nga ci gis ne sëriñ Tuubaa da koo dooree ci jéggalul boroomam, ginnaaw bi it ñaan na ci sunu borom mu fegal ko yi doge ngir dara bañ koo gàllankoor. mu ne kon xasida gii ak laltaay la ci cër boo xam ne sunu borom nar nag koo defal ci mat ak kaaraange, di cër boo xam ne kenn mësu ko làq. mu ne xoolal nag na mu giñee ci boroomam ak na muy defee tawasul ci sangu mbindeef ya sallallahu alayhi wa sallam ak yonent ya ak malaayika ya ak gaa yu baax ya. loolu moo tax muy wax naan yallaahu bil mustafa sindiidi yallaahu. mu ne noonu la ko tàmbalee ba na muy jullee ak a sëlmal ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal waa këram ak i soxnaam ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim. loolu mooy fi muy waxee naan balligh salaati wa taslimi alayhi lahu wal aali wa sahbi wal azwaaji yallaahu. mu ne ginnaaw loolu it ci la sëriñ bi di wax naan wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa hablana alxasda fi daarayni yallaahu. muy ñaan yàlla sotti jàmm ju bari ci sunu kaw te may nunu sax ci ak njub àdduna ak alaaxira. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na xoolal nag ni sëriñ Tuubaa boolem yitteem jépp jëmale ko rek ci luy wéral yéeneem ci jaamu yàlla ak julli te sëlmal ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kéem na ko sunu borom digle, te bàyyiwul dara ci xasida gi ci loo xam ne lees mën a sàkkoo ak tawasul la jëm ci sunu borom, muy ci téere yi yàlla wàccee ak yonent yi ak malaayika yi. loolu lépp rek ngir saxal sabab yi ak xam gum xam yàlla ak jaar ci yoon wa, ndax yàlla kat ci ak xarañam lépp lum sàkk rek wutal na ko yoon wu ci jëm. mu yanu loolu lépp nag aw ca yoon wa yàlla gërëm, rekk ko ci bépp man-man ngir xam ne yàlla rek a man lépp, dal di takkaayoo matuk boroomam. mu ne seetal nag ni sëriñ Tuubaa feeñale ak lot, dal di tàllal yàlla ay loxoom di sàkku ci moom mu dimbale ko ci sax ak taxawal jaamu yàlla, dimbale ko it ci topp ndigal yi ak di ko woo saa su ne ci ismul jalaal jooju muy baatub allahu, di tawasul ci gaayu yàlla yi ginnaaw bi mu julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na loolu nag day saxal ne rek jëf ju baax lu ab jaam farlu ci sellal ko du tax mukk rek mu yeyoo ak nangu ci sunu borom lu dul ci yërmandeem ak mbaaxam, ndax ab jaam amul dara ci boppam wala muy fàggul dara boppam. kon loolu rek moo waral sëriñ Tuubaa di sàkku ak ràmm ci boroomam ngir mu nangul ko ay jëfam fa moom. mu ne xoolal nag sëriñ bi ni mu bàyyee xel bañ a gis boppam ak it bañ a gis jenn jeexit ci kenn ku dul boroomam. loolu nag di ak taxañ gu yéeme goo xam ne yàlla da koo defal ci njëlbéenam. mu daal di toroxlu nag jëm ci yàlla sunu borom ñaan ko mu defal ko tawféex ba mu mën a aw ca yoon wa nga xam ne mooy sabab ak texe, te fegal ko mboolem sababi ak texe di. loolu lay wax ci xasida ga naan waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu lissaalixiina min alxayraati yallaahu. nee na yow yàlla na nga nu ubbil bépp bunt bi yiw boo xam ne ubbiloon nga ko gaa yu baax yi jiitu woon. mu ne wasluk bi naa nahja rushdin wak fi naa zalalan watrut lanal jinna wa shaytaana yallaahu. mu ne yow yàlla na nga nu sóob ci yoonu njub te nga fegal nu ay rëcc-rëcc te dàkkul nu jinne ak shaytaan yi. mu ne wa kammilan kullama nanxu wa naqsuduhu wa hablana kullama naxtaaru yallaahu. nee na yow yàlla na nga matal lépp lu nu jublu ak lépp lu nu jëm te nga may ñu lépp lu ñu tànn. mu ne warud lana kulla zi saabin wa zi xaranin wa yassiran kulla zi taasiri yallaahu. nee na yow yàlla na nga nu tàggatal te jàppandal ci nun lépp lu jafe ak lépp luy xoox.